yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamualeykum yéen Nouvelle Vision TV 313 ñëpp ñi koy suivre ñu ngi leen di nuyu ci barke màggal bii ñu jugee ci màggalu borom Touba bi di ñaan lépp luñ fa ñaan yàlla nañ suñu borom nangul di ñaanal Serigne Mountakha ci réussite gi mu réussite ci màggal gi yàlla na ko yàlla may ko mu yàgg koy teewe yàgg koy fekke yàgg di ko organiser te yàlla may ko wér ak wérle ak gudd fan di ñaanal axlu murid gi yëpp bàyyiwuñ kenn mbokk Nouvelle Vision TV 313 tey dañu ñëw ci benn waxtaan bu ñu waxoon ca gannaaw am nun ci waxe woon mu jëm ci mbiru caricature xam nga bu yàggul dañ fi caricature woon yonent bi ku ne génn di wax ku ne génn di am neneen nu mu ko interprété wax ji doy waar nag ma génnoon wax fi ne ana ustaas yi ana imaam yi taxaw tey lu génn ñu am fitu wax ci fii ci internet bi mooy li may wax rek imaam yi buzz yi ana ñu tey beneen buzz ngi nii xew beneen buzz ngi nii toog xew ki am fitu ne moom tey bu yàlla toogoon yonent bi toog Serigne Touba toog Cheikh Ibra toog mu tànn Serigne Touba. beru ànd ak suuf seeg asamaan seeg malaayika yeeg ndox meeg guddi geeg bëccëg bi yëpp ak jinne yeeg lépp nañ beru toog na le Serigne Touba ak Cheikh Rafal beru toog na le ma teggi yàlla teggi bu dama koy teggi fële man ca sëñ Bamba laa gëm. billaahi wallaahi wa minna ndax dama ko topp affaire bi nag giwul de li ma parce que du moromam yonent Serigne Touba moog yàlla ñoo classé. waaw mais Sénégal dañ waxante dëgg nañu bàyyi tooñ il faut que taalibe yi bàyyi tooñ sëriñ bi yéen ñi dafa ëpp mais fee ngay toog di wax lu la neex ci sëriñ bi inventel sëriñ bi lu la neex yow pour yow nit ñi dañ lay naw wala nit ñi dañ lay déglu ndax dañ naan nit ñi dañoo xarit sëriñ bi tax na ngay xoggali ko defe na yaa rey gaynde ga fekk nit ñi dañ lay jéppi sëriñ bi si bopp moo lay njëkk a jéppi ndax boo toogee ku doy ni Sëriñ Tuubaa mu ne moom inti xaadimu rasul man maay jaamu yonent bi yow nga ñëw di ko gën a léeg suñu borom mais loolu raw caricature bii ñuy wax tey jii ci tubaab yi imaam yi ngi fi déglu de sëriñ yu bari doog di ko déglu mais kenn waxu ci wala ñu ciy wax ñenn ñi la parce que am na lu ñuy ragal pour lan waa Sénégal ana dëgg waaye nu ñuy def bu demee ba sëriñ yi yenn sëriñ yi sax toog di oser wax leen li ci maam borom Touba mais ñeneen ñi tamit taalibe yi nu ñuy def il faut nag ñu xoolaat suñu jikko xoolaat suñu doxalin jël yaru mag ñi lañ fi defoon liggéey ko fi bu ko kenn yàq nañ ci teg tànk na ci kilifa yi teg tànk kenn bañ ko yàq kenn bañ leen a tilimal te kenn mënul tilimal Serigne Touba waaye nag jot na ñu jug ci am ci taxawaay ci ñuy wax ñu war a wax ñu xam ñu ñuy wax ñun war a jox kàddu ñu wax ñu xam ñu ñuy wax ba ci sama genre gi man moom damay faral di wax naan li may wax seetuma ci kenn yàlla rek laa ciy seet du kenn ku ma ciy seet man moom sëriñ am naa ko de ñaar ñi ma jàpp sëriñ de mooy ku ci mel ma Abdou Aziz Dabakh ak sëriñ Saliou Mbacké ñi ma jàngal waaye lu weesu loolu ku may jaamu kenn rek la ñaar ñi may jaamu mooy sama yaay sama papa mu jaamu keneen ginnaaw yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur laay jaamu waaye sëriñ moom am naa ko mooy maam Abdou Aziz Dabakh moo ma jàngal alxuraan ak sëriñ Saliou ñoo ñooy samay sëriñ
ndax ñoo ma jàngal waaye tey boo osé dem di jël yenn kàddu yi di ko teg ci këri sëñ bi da nga yab sëriñ bi wala da nga yab waa këram waaye nag olof danaan lu waay ren sa loxo lay naaj yaa koy wéetoo yow mi ko wax ji di ngeen ko seetaan danañ leen ko tegal nañu nàmmaat jikko yi defaraat jikko yi la fi kilifa yi defoon mu rafet lool nañ ko fa delloo mag ñi war a wax nañ wax ñu war a jubbanti nañ jubbanti waaye interpellé naa yéen imaam yi de wax ji moom defe naa li ngeen doon kaas ci caricature bi bii defe naa moo gën a pire yéen ustaas yeeg imaam yi maa ngi leen di xaar ci wax ji asalaamaaleykum wa rahmatullah. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo